Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay nawone faawone bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gaay demi finale yi mu ñël ligue des champions ci semaine bi ñu nekk ni lañ koy wara jonganté mais gaay déguma ciow lu bari wala déguma ciow lu bari comme ni mako doon déggé ci match yé wessu wala gaay xorom dafa amul ci demi finale yi wala lan mo nek problème bi parce que gaay suba mardi ak gannaaw suba mercredi ci lan len di jogante benn bi allemand yi di bayern ñoy jouer contre real de madrid benen bi wa dortmund ñuy ay allemand ñom tamit ñoy jouer contre paris wala darna gis gaay nan city moy barça barça moy city real moy paris paris moy real yu démé non wala gaay mais cette fois ci ci demi finale yi déguma ci ciow té nak gaay demi finale vraiment dafa mérité ciow lo xamanteni si lu reuy reuy la parce que gaay demi finale lu ligue des champions la boudé gaay bayern leverkusen bi nga xamanteni si mom ay butu dernière minute am la yor wala ay butu temps additionnel équipe bi ngeen di gis ni yépp bayern leverkusen ray na len ci temps additionnel wala ci temps additionnel la len dougal néna ñu nak gaay actuellement arbitre zambien bi nga xamanteni si bo len fateliko tassone na match yegul ci 90 minutes ya ci 85e minute lako tassone ci kan bi nga xam doon nañ ko jogante ca Cameroun nenañ dal gaay fim toll ni melnuk arbitre bi mo meun di empêcher Bayern Leverkusen ñuy duggal ci temps additionnel bi équipe bo xamé tensi dafa am doolé Real de Madrid la waxuma ko nak gaay Kimmich bi nga xamé tensi adversaire Real de Madrid la mom milieu terrain bavarois bi mo rotal cadre yoy mom nak dafa doon wax ci Real Madrid bi nga xamé tensi ñom dañuy dajé ci demi-finale yu Ligue des Champions yi mom néna ñi nga xamé tensi ñoy Real Madrid def na 2 ans Ligue des Champions bi nga xam dolon nan ko bo len setlo Ligue des Champions bobu ñom Real Madrid ay remontada rek lañ ko jëlé won bi ñu ñé ba ci phase élimination directe yi ne ngeen doon gis ni ñi di wa Real dañ doon remonter ay équipe yu bari mu ni nak Real bobu loolu mu doon def man duma wax que c'est une chance la mais meun ma nga ca xarañtef os tamit ma nga ca mom gaay Kimmich loolu la wax mu ni Real nan ko nangul lolou dafa am doole te mune nak Real likoy gëna may doole moy Real dafa am confiance sen joueur yi dañuy am confiance neena lolou doole la bo xamanteni si dal xamé nan ko Real de Madrid mune nak gannaaw doole bi nga xam Real am nako ak collectif bi dañu am ay individualité yo xamanteni si ay ndanan lañu dañu am qualité yo xamanteni si dal daf leen di permettre ñuy mëna door bép équipe bu mu mënti doon te yenn sa yenn situation yi nga mëna Real de Madrid Real yenn sa mëna am baña jafé mëna baña am jafé jafé da di delu ci match bi Kimmich dal non la ko waxe mu ni Real équipe la bo xamé tennis bu am doole la mom na Kimmich bobu gannaaw biñ ko laajé ci Real ak Barça mu ni ñom ñaan ñep ay club yu mak lan ay club yu am histoire lañu laaj nan ko nak niko yow Kimmich gannaaw lolu lan ngay décider ban décision ngay jël pour sa avenir mu ni man damay waxtaan ak Bayern ba paré avant may jël ben décision Kimmich bobu nak nenañu ñi di wa Barça ñoo ngi waxtaan ak entourage am wala gaay Barça commencé nan di waxtaan ak entourage am mom ne Kimmich nenañu ku bëgga dem ca Barça la ñu ni loolu mom motax sax mom Kimmich bam tambalé di jang lakku espagnol bi muy sen langue bi boba ak légui yag na parce que mom Kimmich day rêvé football yi ci FC Barcelone mi ngi nonu gaay mom milieu terrain bavarois bi fim toll ni wa Barça ñoo ngi ci ay tankam budé champion d'Italie yi nga xamanteni ci ñoy wa Inter de Milan Inter nak gaay sen directeur bi muy Morata néna actuellement ñi ngi waja waxtaan ak Simone Inzaghi wala Inzaghi gaay mom mo nek sen entraîneur mom nak Morata néna ñi ngi waja waxtaan ak mom parce que dañu bëgg yok contrat parce que mom Inzaghi limuy def contant nanti té am nañ bëkté ci mom té mom ku contant ci club bi la dañu bëgg guddal digënté bi lool motax du yag dara dinañ commencé ay waxtaan ak mom pour daat koy mëna prolonger le contrat joueur anglais bi nga xamé tan ci amon na ay jafé jafé ba tok lu yag footballatul won mu nek Madon Greenwood Greenwood nak gaay ci Xetafe ba nga xamanteni fa lañ ko ablé mang fay def ay jaloré parce que ren première saison fof ci Espagne fof ci Xetafe trade bi lu duggal da di def dispatch décisif mi ngi nonu gaay mom Madon Greenwood mangay woné bopam suñu gën yi nga xamanteni si moy Badou Ndiaye mom nak pan demb mo clubam di Pandex Sport dañu dalal Kayseri Sport sax mo leen mujjé gagné mais mom Badou Ndiaye demb duggal na mu nek premier buom ak clubam bom nga xamanteni si moy Pandex Sport fof ci Turquie défenseur brésilien bi nga xamanteni moy Thiago Silva nak gaay def na ben déclaration wala mu nek vidéo bo xamanteni si feutal nan ko mom nak défenseur brésilien bi ci vidéo bi dafa don joy li tax mu don joy moy dafa don taggu supporteru Chelsea mom nak coéquipier Nicolas Jackson bi néna bi mo nek dernier saison
en tant que footballeur ci club bob nga xamanteni ci moy Chelsea mom Thiago Silva tagona neena bu saison bi jexé da fay dem fim toll ni nak mom Thiago japp nañ ni ci Brésil lay delu ci ancien clubam mu nek Fluminense mom nak Thiago Silva neena mom ko am bëgg bëgg la ci Chelsea neena mom dafa bëgg Chelsea dafa bëgg aussi tamit ville bi mu nek Londres neena mom gannaaw bu bayé football mi ngi xalaté delu wat ci Chelsea doon fa lenen wala bok ci encadreur yi bok ci entraîneur yi bok ci staff bi wala yu démé non mom dal néna gannaaw bu bayé football bëgg na delu wat ci Chelsea yor fa benen ligue parce que mom Thiago Silva néna muy mom jabaram ak domam ñom ñëpp dañu bëgg Chelsea té dañu bëgg ville bi nga xamanteni ci moy Londres mom nak Thiago Silva jaar jaaram ci Chelsea ben ligue des champions la fa jël ben super coupe d'europe ak ben coupe du monde des clubs mu nek gay Thiago bo xamanteni ci dal mom ay joy yu metté metté la doon joy ci bu mu doon tagu supporteru Chelsea budé ñi nga xamanteni ci ñoy Paris Saint-Germain gay Paris Saint-Germain nak ubbi nañu waxtaan wala ubbi nañu ay négociations sen digënté ak sen joueur bi nga xamanteni ci moy Vitinha ñom Paris dañu bëgg yokku contrat wu Vitinha mom nak Vitinha du Paris mom rek lay waxtanal parce que gaay nenañu Paris sen arrière droit bi nga xamanteni ci Marocain la muy Achraf Hakimi Hakimi aussi tamit gaay Paris Saint-Germain ñongi waxtaan ak mom parce que momit Paris nay yi dañu bëgg yokku contrat wam joueur attaquant nigérien bi nga xamanteni ci moy Victor Osimhen mom nak attaquant bu Napoli bi ni nga xamanteni ci ñoy la Gazzetta dello Sport nenañu bu saison bi jexé Victor Osimhen day joggé ci Napoli wala gaay Gazzetta dello Sport ñoko wax nenañ nak bu féké dafa joggé ci Chelsea lay dem wala ci Paris Saint-Germain parce que ñaari club yoyu ñom ñoo gëna jégué pour dal di signer joueur international nigérien bob nga xamanteni ci modi Victor Osimhen ni nga xamanteni ci ñoy Bayern Leverkusen sen directeur bi nga xamanteni ci moy Caro néna sen joueur bi nga xamanteni ci moy Jonathan Ta dinañu yok contrat parce que loolu lañ bëgg joueur bo tamit loolu la bëgg pour togat fofu ci Bayern Leverkusen continuer fa carrière am nénal nak gaay actuellement waxtaan bi amna té du yag dara déggo sax amna wala du yag dara mom Jonathan Ta dina signer contrat bu bess ak champion d'Allemagne nga xamanteni ci ñoy wa Bayern Leverkusen Arne Slot bi nga xamanteni ci actuellement moy entraîneur bu Feyenoord mom nak gaay c'est terminant day jogé fof ci Feyenoord dem entraîner ji Liverpool remplacer club bi nga xam da fay jogé bu saison bi jexé comme gaay ni len ko don waxé ni len accord amna ci parti yépp fim toll ni sax étape yoyu rom nan ko parce que gaay djel nañu bik xatim nañu contrat légui gaay mbir mi deugal nan ko parce que digënté Liverpool ak Feyenoord contrat ba signé nan ko xatim nan ko bam lèr wala gaay du yag dara mom Arne Slot dinañ def déclaration officiel dani day joge ci Feyenoord dadi dem rejoindre club rest yoy nga xamanteni ci moy Liverpool mi ngi nonu gaay fim tolni Liverpool teenañu remplaçant bu club mu nek Arne Slot budé Bayern Leverkusen bima don wax légui sen entraîneur mu nek Xabi Alonso mom nak dafa bëgg ñi di Bayern Leverkusen recruter ancien coéquipier bi nga xamanteni ci ñom ñaar footballando nañu mu nek Nacho mom gaay Xabi Alonso dal Nacho bi nga xamanteni ci nenañu bu saison bi jexé day joge ci Real Madrid mom Xabi Alonso daf ko bëgg wala daf ko bëgg yob fofu ci Allemagne ci clubam bob nga xamanteni ci mom modi Bayern Leverkusen.